asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yi fàtte lim boo rafet la kon tee ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi musloo sa ngërëm ci sa mer maa ngi musloo sa jàmm ci sa mbugal allahumma inni a'uudu bi ridaaka min saxatik wa bi mu'aafatika min uqubatik allahumma inni a'uudu bi ridaaka min saxatik wa bi mu'aafatika min uqubatik xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki dugg ci lislaam sunu borom defal ko wërsëgu fegu akuk doyloo li ma ko jox texe na xaddis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafa wa qannaahu llahu bima ataa rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h29 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h29 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent timis 19h11 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn gee 20h22 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di soo 19h07 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin